أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وبعد إخوان الدين النصيحة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julli di sant nañ yàlla julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ku nekk ci turam ak santam di nuyu waa diinu nasiha yépp xawoon guddee démb rek sonn moo tax démb dugg ma waaye incha allahu rabbi ni ko xalifa waxee am na ci loo xamante ne yàlla bëgg ko yonent bi bëgg ko loolu nag jullit bu ne war na ca teg tànkam mooy lan mënul nekk mbokk yi wallahi mënul nekk yàlla du bind góor ne góor nga mu bind jigéen ne jigéen nga ngay soppeeku yow mi góor nga ne jigéen ngay doon yow mi jigéen nga ne góor ngay doon ngir lan alal rek ndeysaan ay waaye alal waaye yàlla bu jaralee alak waa ahlu nuux Luut ñoom ñi nga xamante ne yàlla nu mu fonkee doomu aadama yàlla teral na ko lool li mu bind yépp doomu aadama la ci gën a teral moo tax wax ne audu billahi min ashaytani rajim laqad karramna bani aadam wa hamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min altayibati wa faddalnaahum ala kasirin mimman faddalna tafdila yàlla nee na yéen ñépp ñi ma bind yéen mala yi yéen xeer yi yéen montagne yi yéen garab yi yow asamaan yéen suuf yéen ñi ne si biir géej gi yéen ñi am ruu yéen ñi amul ruu yéen ñi dund yéen ñi dundul yéen ñépp ñi ma bind ñi nga xam ne nee naa kun fa yakunu loolu nekk toog leen fii ma xamal leen yéen ñépp daal ki ma ci gën a teral mooy doomu aadama wallahi doomu aadama yàlla teral na ko lool ngay judd doo laal suuf nga dee doo laal suuf da ngay judd rek ñu capté la wallahi li ngay dund ci àdduna la ngay war moo ëpp la ngay dox li yëpp doomu aadama terale yàlla terale la ko doomu aadama mooy dee du xeeñ du nëb armeel yaa ngi ne boo fa duggee tey jii doo fa gis doo fa xencu mukk xet gu nëb te pourtant ña nga fa nit nag dong moo am loolu keneen ku dul nit doo ko am soo deewee rek da ngay xeeñ dañ lay sànni dañ lay watat waaye yàlla teral na doomu aadama mooy dee ñu yéegal ko ci kaw morgu ba mbokk yi duñ ko tëral ci suuf wallahi même bu dee morgu amul woon soo demoon tey jii ku génn àdduna ci sàkket lañ lay teg mbaa ci basan waaye duñ la teg mukk ci suuf sa yaram du laal suuf ngir teral la yow doomu aadama ndax yàlla la teral ba pare moom moo tedd ba pare mu teral la moom borom bi subhanahu wa taala moomee wala ñu tey jii gis nga àddunaa ngi dox ba tey boo deewee doo fanaan suuf ci kaw morgo lañ lay teg ci kaw foo xam fu kawe la falan lay fekk sang la defar la yëkkati la teg la ci oto boobu di jaat bi bu ñu yóbbee ba ca armeel ya bu ñu yóbbee duñ la watat de ndax mënoon nañ laa watat duñ la watat waaye dañ lay yóbbu dégg nga yëkkati la nga ne coow ci kaw wallahi ni nga ñëwee woon noonu lañ lay captewaatee teg la ci kaw bu ñu yóbboo ba sa buntu armeel ba yëkkati la ndànk teg la ndànk ndeysaan wàccee suuf sa kaw ndax yàlla ko wax minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra kon kay yàlla teral na doomu aadama bu doomu aadama demee nag ba ñu koy soppi muy soppu jikkoom ngir alal ndax mbir mi nañu wax alal rek a tax ku dem nekk ci góor jigéen alal moo tax nekk góor jigéen waaye dama wax ne du bànneex ku dem nekk di jigéen bu demee nekk ci góor alal a tax ku dem di seeg mala yi ay alal moo tax bu yàlla jaralee nag mu alak doomu aadama moomu wëlbati suuf la féete woon ca kaw féete ci suuf mu dëpp ko ne yow bugguma la sax gis bugguma sax ngay daagu kon yaakaar naa ne borom bi subhanahu wa taala bañ na loolu góor jigéen ki koy taxawal mooy kan ku ko fi sañ a samp mooy kan ku mu mën a doon moo xam njiitu réew nga moo xam koo mën a doon waaye yàlla nga lay gis de ndax moom laa taaxuduhu sinatum wala nawmun borom bi nee na du ma gémmintu du ma xef
du ma nelaw lu waaye def rek xëppi naa sama bët di ko xool di ko contrôler ndax bindu ma leen bàyyi leen rek ngeen mel na ay mala di dox dem seen yoon. dama leen di contrôler fu ma mën a toll maa ngi leen di gis samay malaaka yi boole naa la ak yéen ndax wa inna aleykum la xaafidina kiraaman kaatibina ku nekk ci yéen boole naa ko garde corps yoo xamante ne fu ñu mën a dem rek tant que ñu ngi dund fu ñu mën a dem ñooñu ñu ngi ànd ak ñooñu ànd ak yow lu ñu xool ak lu ñuy def mooy loo def ñu bind kiraaman kaatibina yaalamuuna maa tafaluuna lee xam nañu lépp loo def ñoom ñooñu donte ne yàlla xam na ko waaye ñoom malaaka yi xam nañu loolu. waaw kon mbokk yi wallahi dafa rafetul sax dafa àndul sax góor jigéen mënul nekk nit nga kenn nga góor nga kese wala ngay nekk jigéen rek ba ilaa yawmi diin waaye nag loo ñàkk bul def lu araam mukk ci àdduna ndax amul ña ko bëggoon a tànte di ko def di gatanu góor ña bu gan yi ñëwee ñu woowante ne waa lu dee tey am na ay gan kaa leen dem foofu gis nga waaye ba mbugal ma ñëwee képp ku ci taqoon képp ku leen doon accueillir képp ku leen doon jàppale mbugal boo mu ñëwee bàyyiwul fa ba ca soxnaam sax wallahi alladi laa ilaaha illaa huwa kon nag mbir mi góor jigéen nee naa du sax séyante bi mais jëfin la doxin waxin mun nga dox changer sa dox di jéem a jeejaalu jigéen nga fekk nag góor nga de waaye yaa changer sa doxin mun ngaa wax nga changer sa waxin mu nekk baatu jigéen yow miy góor wallahi suñu sumee ba nga seet xam nga góor ngay doon sa colin wax noppi rawatina nag sëy gi kon nag damaa ne góor jigéen kenn waru koo nuyu kenn warul nekk ak moom kenn warul dëkk ak moom xanaa lu mënul ñàkk ko sol jaara di ñëw ci yow di la nuyu sax di góor bu ko faale buy jënd sax bu ko jaay embargo ko ak képp ku taqook moom ak képp koo xamante ne yaa ngi ko fiy taxawal wallahi dama ne mbugal bu ñëwee du la fa bàyyi ba ilaa yawmi diini mbokk yi nañ dellu ginnaaw xoolal bàkkaar yu bari yi tax na ndax mi sax ndeysaan nawet ngir bàkkaar yu bare yàlla téye na tawam pourtant am na dëkk yuy taw yoo xamante ne macha allah ci Sénégal nañu bokk waaye tey jii soo seetloo tey fi nawet bi toll nii bàkkaar yu bare carte xaalis ya góor jigéen farmason waaye de ñun ñoo fi ne am nañu ay bët am xel lépp lu ñu leer bu ñu leeree ne kii góor jigéen la wala dafay jàppale góor jigéen yi dama wax ne ku leen jàppale yéena si bokk ci xeex bi yaa leen di jàppale pour ñu samp fi pour ñu nekk fi nan la ñuy mënee am droit kan mooy am droit koo xam ne yàlla da ko gedd ana kan mooy am droit ki nga xam ne yàlla da ko faalewul yàlla xoolu ko ay malaakam xooluñu ko yàlla daf ko embargo bu deewee buñ ko suul si armeetu jullit yi buñ ko xamee nañ ko rey nañ ko lakk nañ ko lakk ko bu deewee nañ ko lakk bu deewee nañ ko watal sànni ko ci àll bu na xeeñ na nëpp kii yàlla da ko gedd ku yàlla bind nag mu gedd la mbokk yi kon xaw ma kan moo lay bëgg damaa wax ne man waxuma waxu politique waxuma waxu nangam li yàlla wax ak li yonent bi wax laa wax ñun ñëpp xam nañu am nañu xel bu ñu leeree ne ñii kii ku mu mën a doon ci ñiy wut réew mii ku fi mën a doon ne da ngay jàppale góor jigéen yi bu la kenn jàpp ku leen jàppale rek macha allah yéen a yem yéen a bokk te yàlla waxoon na ne wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa waalamu anna allaha shadidul iqaaba moytu leen fitna soo xamante bu ñëwee du yem ci ay boppam ki ko doon def wallahi képp ku jàppale kooku fitna boobu day dal si yow waaw yàlla nag nee na maa ngi toog rek di leen kon xalifa mbokk addiinu nasiha nañu waxtaan ak suñu njaboot ñu xamal leen ne góor nga ku ci góor ñu ne la góor nga lii mooy sa rôle ku ci jigéen ñoo xam ne jigéen nga lii mooy sa rôle alal rek a tax alal ji nga xam ne boo deewee doo ko yóbbaale alal ji nga xam ne boo deewee kenn du la booleeg moom kenn du ko bokk si say poqataan boo deewee witteel nañu bokk sa poqataan alal ji nga xam ne mën na am sax lu mu bare nga bàyyi ko fi say njaboot du ñu xam ne sax am nga alal ju bare kon nag toq moo gën yureet jaamul yàlla liggéeyal liggéey gu dagan muy ki nekk Sénégal ak fu nit mën a nekk ci adduna bi rek liggéeyal lu lew soo ko joxe sa yaay mi la jur nga am ci tiyaaba soo ko joxe sa baay bi la jur nga am ci tiyaaba soo saraxee nga am ci tiyaaba koo ci soo tabaxee jàkk nga am ci tiyaaba waaye ku mu mën a doon fu mu mën a ne góor jigéen daal wax dëgg yàlla kenn waru koo gis sax
kenn warul taseeg moom ndax yonte waxoon na ne soo gisee nit ku takk jaaro góor guy góor jigéen lu jigéen juy góor góorlu soo ko seenee muy ñëw jàddal ñu ne ko lu tax yow yonente bi mu ne ndax boo taseeg moom wóorul ndax ñoom du ñu xeentu xetu àjjana duñ ko xeentu xetu àjjana duñ ko xeentu looloo waral nag soo taseeg moom muy ñëw gis nga ko jàddal bu ko nuyu bu ko fay bu ko faale bu ko won bëñ bu ko won kontante xulli ko ay bët yoo xamante ne gàddaay ko tong ko yàlla naka ñu noonu leeralal nañu ko ku yàlla gedd dañ ko war a gedd kon mbokk addiinu nasiha ñun ñëpp la ñoo war a wax lu ci waaye leerlu xam ne kii moom la góor jigéen la wala dafay fat góor jigéen ñi dafay ànd ak ñoom góor jigéen nan lay amee droit ku yàlla gedd nan ngay amee droit ku yàlla faalewul malaaka yi faalewul nooy amee droit loo def nag yàlla ngi lay gis kooku mënu fee am droit tey mënu fee am droit ëllëg déedéet waaye li Baye Sidi wax rek ñu ngi ñaan yàlla na leen fi yàlla jëlee ak képp ku leen di jàppale yàlla na yàlla alal leen seen pexe yàlla na sax ni yàlla na saxalee woon pexe Abraha ca ba muy toje Kaaba ga yàlla na yàlla toroxale allahuma ahlik li ahli góor jigéen wa ahla góor jigéen wa dammirhum tadmira ya allah allahuma ahlik góor jigéen wa ahla góor jigéen wa dammirhum tadmira yàlla ñu ngi lay ñaan yàlla nga alag góor jigéen ñi ak képp kuy jàppale góor jigéen nga alag leen alag gu nga alage woon Abraha yow yàlla ñu ngi la koy ñaan ni ñuy ñaan googu yow yàlla ñu ngi la koy ñaan ya allah yi du xam kenn xamul lii lan la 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 yàlla na yàlla defal ñu sutura yàlla na yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar ñoo moom suñu yëf am nañu xel ñi ngay ñëw di wax kuy wax déglu ko moom la ndax mukk waaw ki nga xam ne nag moo am diine di fi taxawal li ñu bëgg kooku nag macha allah ndax innamal mu'minuuna ixwa man foofu rek laay waxee man su ko defee ñu bàyyi ci audio yi bëri na ñu ngi jéggalu ñëpp di baalu ñëpp ak du nuy képp koo xamante rek yaa ngi ñu déglu fii si addiinu nasiha di macha allah ñaanal xalifa ci li nga xamante ne moom la taxawal di diine ji addiinu nasiha macha allah seen mbokk seen classe Imam Ahmad Ndiaye aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.